asalaamaaleykum mbokk yi jamonoy Noël am nañu ay taw comme ni ko météo waxoon fan yii yëpp ñu ngi doon artu ci ay taw yoo xam am nañ ko fu mel ni zone sud-ouest bi ci Jolof bi fu mel ni Kàjji Maaja am na fukki milimètres ak ñaar Sagata am juróom-ñaari milimètres ak genn wàll Linguère am juróom-ñeenti milimètres ak lu tegal diggante Thiès ak Mbour tamit foofu am nañ fa diggante juróomi milimètres ak ñetti milimètres fu mel ni Bambey ak Diourbel foofu tamit am na ay taw yoo xam ne juróom-ñetti milimètres ba ci juróom-ñaari milimètres ay ak gox-goxaan loolu nag day dëggal artu bi nga xam ne joxoon nañ ko ci di artu suñu mbokk béykat yi ci taw yooyu nga xam mën naa am lu mu yàq as lëf ci wàllu mbay mi ak li nga xam ne jot nañ koo récolter ci njeexitalu nawet boobu. li ci gën a fës nag ci xibaar météo yi mooy tàngoor bi maanaam sedd bi xaw naa wàññeeku tuuti parce que sedd bi nga xam amoon nañ ko fan mi ngi xaw wàññeeku tuuti mais nag ba tey naaj bi nga xam ni am jant bi mi ngi fenk parce que niir bi bëriwoon na tool surtout ci xaaju bët gànnaaru réew mi mais jant bi mi ngi fenk ndànk-ndànk ba tax na ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant lu ñuy gis ay niir ñu ngi koy am mais ay niir yoo xam ne gën naa wàññeeku par rapport ak li ñu amoon fan yee ñu jëm sedd bi mi ngi fi ba tey mais sedd bi dem xaw naa wàññeeku parce que mi ngi laal tuuti rek diggante Ndar ak côté Ndakaaru li ci des yëpp nag ngelaw mbooy mi ngi commencé di uppaan ndànk ba tax na tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi ni muy demee seddaay guddi gi fi muy gën a fesee mooy diggante Thiès Tivaouane Pire ba jàpp côté Louga foofu fukki degré ak juróom-ñeent la ñuy am ñaar fukki degré rek ñu commencé ko am ci gox-goxaan yu bëri parce que fan yi boo leen xoolee ñaar fukki degré rek lu yées dañu amoon ci gox-goxaan yu bëri mais ñaar fukki degré ñaar la ñuy am Dakar ci guddi gi ñaar fukki degré ñu am ko diggante Mbour ak Fatick bu ñu nee ba ci Ziguinchor ñaar fukki degré benn la ñuy am ñaar fukki degré ñett sax nañ ko am fële ci Tambacounda maintenant li fii gën a sedd mooy Kédougou na am ñaar fukki degré ak juróom-ñett ak asamaan soo xam par yenn saa yi mu niis par yenn saa yi tam jant bi fenk maanaam weer sax day fenk parce que guddi la ñu nekk ñaar fukki degré ñu am ko Bakel ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ci Matam ak ay niir yoo xam ne ndax xaw a takku tuuti ci bët gànnaar réew mi ñaar fukki degré benn ñu am ko Linguère ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Podor bu ñu dem ba ci àjjuma gi nag bëccëgu àjjuma nu muy demee dañu am ay niir mais niir yoo xamante dinañ ko joxante ak jant bi parce que jant bi na commencé di fenk ndànk par yenn saa yi mu niis par yenn saa yi tam jant bi fenk fu mel ni Dakar nu am ñaar fukki degré juróom-ñett du tàng bu baax ci bëccëg gi bu ñu demee ba ci bët gànnaar nag nañu am fanweeri degré benn fële ca Ndar fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko Ziguinchor boo xoolee Ziguinchor mooy gën a tàng ci bëccëgu àjjuma gi bu ñu demee ba ci digg réew mi nag na am jant boo xam ne dina fenk bu baax tamit diggante Kaffrine ak fële ca Kaolack mu am fanweeri degré juróom benn ba fanweeri degré juróom-ñaar ci penk bi tamit na am ay niir yoo xam ne xaw a yemamaay fu mel ni Bakel fanweeri degré juróom-ñaar fanweeri degré juróom-ñaar tam ñu am ko Tambacounda fanweeri degré juróom benn ñu am ko fële ca Kédougou ak asamaan soo xam pareen say mu nis pareen say tam jant bi fenk bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee seddaay guddi gi mi ngi fi ba tey mais xaw naa wàññeeku par rapport ak fan yi bëccëg gi tamit mu ngi commencé di xaw a tàng tuuti ci digg réew mi parce que Ndakaaru rek mooy am température bi nga xam mooy gën a yées donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi ñu gën a ràññeetle ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam